أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki taalibe yi seetaan mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare waaye di jëlal ci ziar bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ziare mboolem waa daayira Rabbi Sidini Hilman yëpp waaye di ci jëlal kilifa yi waa dëkk bi di ci jiital imam bi ak suñu maam ñànka moom mi kilifa gu mag gi ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare waa daara ji daara bi nag bis bi comme niñ ko daan waajale rek ak liñ ci daan doxee daanaka noonu foofu rek lañ ko jaarawaat muy maanaam buñ demee ba nga xamante ni waxtu wi jub si na ci wàccaay ñu jàpp bis jokkoo ci ak waa diwaan wala xasida ñu jàppal ñu bis ñu fixé ko daal di commencé ci programme bi muy assemblée générale yeeg ak réunion yeeg ak yu mel noonu yi nga xam ne yëpp rek jëm ci organisation bis bi. bu ko defee nag comme ni ma ko waxee rek wax dëgg yàlla ren am nañ ci lu kawe njort ndax wax dëgg yàlla gis nañ ci maanaam jaar yoon goo xam te ne daal jégg na day wax ndax bari na yu bëree bëri yu daan am ay faay léeg-léeg suñ borom dimbali nañu ba rectifié nañ ko ba maanaam daal liñ ci daan gis ci ay jadd ay jafe-jafe yëpp daal wax dëgg yàlla alhamdulilah kon ñu ngi sant ci côté boobu bu baax a baax daal wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte bu baax wax dëgg yàlla jërëjëf. bu defee sëñ Maxar yi xam naa yow comme yaa jiite daara ji tamit du ñàkk ne di nga am ay kàddu cant yoo xam ni di nga ko jagleel ñi nga xam ni ñoo nekk ci tund wi yëpp ndax buñ ne daara Rabbi Sidini Hilman dañ naan bëdd foolaas waaye liggéey bi ñëpp xam nañ ne bu doon waa bëdd rek ak waa daara ji rek du yegg fii mu yegg kon fii mu toll nii ci dayoo ak fii mu toll ci mbooloo du ñàkk ne maanaam ñi ñu wër ak ñi ñu ciy jàppale di mbokk taalibe yi ak ahlu xasida beeg yëpp maanaam def nañ ci liñ ci mën ak liñ ci mënoon ngir bés bi àgg fii kon bés bi màgg gi màgg ba toll fii maanaam seen liggéey ci la bu ko defee xam naa du ñàkk ne di nga am ay kàddu yi sant ak ngërëm yoo xam di nga leen ko jagleel ci jëwri ni nga xam ne ñoo fasantikoo ci dëkk yëpp. waa daayira bi moom mën nañ li fii la sosoo waaye waa bëdd fa rek moomatuñ ko dañ koo sosoon rek te liggéeyu Sëñ Tuubaa nag noonu la demee maanaam da ngay tàmbali rek waaye yow mi tàmbali sax boo demee ba boo yaafusee ñeneen dinañ ñëw maanaam gën laa taxaw ci liggéey bi ndax liggéey Sëñ Tuubaa amul limite maanaam képp ki ci tàbb si tey ak ki ci tàmbali bi ñu koy sos ñoo yemoon li ci ëpp solo rek mooy maanaam pasteef gi ak maanaam sellal gi ak dëggu gi ci liggéey bi ñu seetlu nag ñu wax di yàlla bi ñu ko tàmbalee mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ñoo ñu wër dëkk yi ñu wër li ko commencé ci mën naa ne Njaay Coro Bëdd Jeng Mbéjéen Dakar Ngooñ Njaay Bumi dëkk yooyu yëpp wax dëgg yàlla dañoo ñëw gis ni liggéey bi kat liggéey Sëñ Tuubaa te gis nañ ci xañ na lu dal seenum xel ci sell ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi wax dëgg yàlla boo ñëwoon tey ci programme bi mënoo xàmmee kii bëdd la rek ak kii dëkkul bëdd li nga fi mën a xàmmee daal mooy ñii ay murit lañ te loolu nag wax dëgg yàlla maanaam pas-pas la ci Sëñ Tuubaa sant gi leen di sant du sant ñëw gi waaye xam gi ñu xam lu baax ak bëgg gi ñu bëgg lu baax ba tax maanaam ñu sol seenu daal fas yéene ànd ak ñun liggéey bi loolu lañ leen di sant wax dëgg yàlla di leen ñaanal ñoom it di ñaan ñun ñëpp rek suñu borom gën ñoo defal tawfeex ñu yàgg koo fekkee at yu bëree bëri ba maanaam liñ ci bëgg lépp daal ñu am ko daal am ci lu kawee njot wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal man nag du ñàkk nag ñu tudd ci tur ndax ku ci mel ni suñu Baye Abdou Guèye Baye Fall wax dëgg yàlla moom dañ koy wax mention spéciale ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo sosoon liggéey moo ñëpp Pastef te ñun ñi ko sosoon ku ci def ku ci juum ba jàdd sax moom da lay wan ne la lii liggéey Sëñ Tuubaa la amul bëdd la amul fii la wax dëgg yàlla dañ koy sant bu baax ak suñu Baye Sidi Diop ñi nga xamante ne moom mooy njiital ahlu xasida Touba Kajoor nga xamante ni mboolem kuréel yi nekk ci zone bi yëpp dañ ko lëkkale tuddee ko ahlu xasida Touba Kajoor te am ci ndigal suñu am sax Baye Sidi moom nag moo ko jiite wax dëgg yàlla moom it di dox liggéey bu rafet bu am solo ci zone bi moom it ñu koy sant baax di sant ñu mu àndal liggéey bi ñëpp suñu mbokk waa Mbijeen yeeg waa Bëdd Jeng ak waa Njaay ñoom ñëpp bu ñu limee dañuy jum waaye ñu ngi leen di sant mag ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi ndax biñ koy tàmbali ñun ndaw ñi ñoo ko tàmbali waaye dañoo ñëw ñoom ñu teetañu maanaam won ñu yoon xàllal ñu saa bu ñu demee ba nar a juum wala ñu nar a jàdd ñoom ñooñu naan fii kat baaxut fii ngeen di jaar ak fii ngeen di jaar ñoom it dañ leen di sant di leen ñaanal ñu gën a yàgg suñ kanam ndax yàgg googu ñu yàgg suñ kanam ñun moo ñuy gën a dimbali ci maanaam ñu mën a xam fi ñuy jaar bu baax a baax kon ñu ngi sant ñëpp di sant wax dëgg yàlla waa programme bi mel ni waa multimédia ñi yor waa Touba Vision bi ak waa Tafsir TV ñoom it mën naa ne biñ ko tàmbalee ba léegi ñoom ñoo koy ànd te amul kenn ci ñoom koo xamante ni dinaa la woo di waxaale yow waxu prix
dama la naan bis sàngam la rek nga ñëw sa bopp te loolu wax dëgg yàlla ñoom it sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ndax ci loolu dong la ñuy dox kon dañ leen di sant ñëpp wax dëgg yàlla. salaamaaleykum mbokk yi bu ko defee ñu ngi ànd ak Serigne Mass Dieng mi nga xam ne mooy jëwriñu culturel di jiite wàllu durus mi bu ko defee ñu laaj ko ay quelques questions ci bés bi ni mu demee biñ xëyee ba léegi niñ doore ci limu xaside yi ndax mi ngi avancé bu baaxam déet ak jafe-jafe yi nga xamante ni jànkonte nañ ko ci bés bi ak yi nga xamante ni yëpp war nañ koo soppi wala am na luñ ci war a yokk bu ko defee sëñ Mass ñu ngi lay jox kàddu gi nga jox ñu sa xalaat ci bés bi ni mu demee. يا خير موسي وعابي عصبلا وخير موسي نقابل بسملا صلي بتسليم على من فاخا في تخي وقلت فاخا barke Sëñ Touba ñoo ngi sant mboolem waa Touba Bëdd Forage gépp rek di jiital ba xalifa bi Sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ñaanal Sëñ Amsatou Mbacke mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ñaanal baax mboolem kilifa yi diine yëpp rek di santaat yàlla saa borom baax si liggéey bi nga xam ne dañ koo teg si loxo ñu ànd ko ay jëwriñ yu mat jëwriñ ku mel ne Serigne Asseynou Serigne Cheikh Sëñ Mouhamadoul Bachir ak mboolem soxna yi rek mu mel ni ñoo ngi si sant baax si lim bi ndax avant ñuy jàpp bis bi rek jàng na toll ni fanweeri junni xasida ak ñeent ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom kaamil yi amal nañ lu mat fukki kaamil ak ñeent yoo xam ne dañu koo jàngal ginnaaw bi ñu jàngaat fi 38 kaamil lépp di 52 kaamil salaatu ala nabi ñoo ngi si avant bis bi defal nañ fanweeri junni ak juróom benn ak juróomi ñeenti téeméer ak juróom benn fukk kon ñoo ngi si santaat bu baax a baax di ñaan saa borom rek lépp lu fi def mu néew mu bari yàlla ko su borom nangul sant nañ bu baax a baax di santaat yàlla baax di santaat Seexul Xadim di ñaan ñu koy fekkee ati at te lépp rek sëriñ bi nangul ñu ko barkab Sëriñ Touba ñoo ngi sant mboolem waa Touba Bëdd Forage rawatina tund yëpp rek bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn fàttiwul kenn ñaan saa borom defal ñu temps daal ak ñoo daal barkab jës ba mu wax bi mu xaddimal barkab jaar ko toog borom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Seydina Assane ak mboolem ñi nga ànd rek bàyyiwul kenn ñëpp ñu leen sant leen gërëm jërë ngeen jëf